Malik mu daw see rek doon it. Non nice. Wallahi. Saa kii jooy nañ de. C'est normal. Seen xol moo fees. Seen xol moo fees lii la ku nekk génn lekk sa xol. jeex ñu bokk ñu mel na nu mel ñu bokk ndey ak bàyyi. Seex jeex amul solo àdduna bi dafa jeex ba pare. dafa ko rafetal àdduna amul solo. Ayca guy gi. dañuy sant yàlla lépp. buñ séente bi. sant suñu ñaari waajur. gërëm ñëpp. buusuma rakk la. te damaa xam ni li nekk suma xel xamoo ko. te damay dégg muy wax naan guy gi daf ma teg bët. comprendre sax tey rek maa ngi leen déggante ku ñu wax magam bi nekk góoraaxoo ma. ki nekk Espagne. kooku problème bu njëkk moo ko fekkee. damay gàttal rek. xam naa xuloo dafa mer. moo tax ci ay sorteem laay sukkandiku du ma ko tontu. parce que man bi problème bi amee histoire bi. man du ma woon ni dama leen dem signature xebaan mii luy xuloo doo bàyyi da ngeen wax mu leen ne kii moom rek mën naa xeex xeexam mën naa bëri chaque jour buñ toogee li mu wax lépp damay fekkaat ci man. wala buñ leen ni kii dañ combat bi mu leen combat bi bu demee day daan dañuy xamoo leen kii. wala mu woo ma dama yow nit mun laa gën a mun a nekk kaw koy jóge ci àll bi ñëw fi amul kii am ay mbala yoo xam ni chaque jour dama koy seetal ba barki démb tere bi ma koy jox téléphone dañuy waxtaan bu yàgg amuñu problème. mais moom genre yoo xam ne nii bëgguñu ay nit ñuy ànd. bu maa ko bëggal sama bopp li tax man ma jàpp ko moom xamu ko ba tey. combat Boy Niang bu fii la dawee ba Iba Mar dama boo bëggee bakkan ma jox la ko nga daan loolu lu ma buutiwaat ci àdduna du ma metti te moom fàtte na loolu. Demba Diop daw ne ma bakkan bu fekkee dafa laaj bakkan nga daan estat oto bi la tiim di daw ba Iba Mar xam nga loolu bu la ko nit defee tey bu nekkee ci erreur def na ko rek mais bañu la. yaa ngi dégg problème bu njëkk bi man du ma woon ni ne ko ñu dem signature man damaa salteel ñi ma xam ñëpp xam nañ du ma sax dugg ci yenn détails yi defe naa ñi ma xam dëgg Pikine syndicat Malick Ndiaye 37 fou bi ñuy rey Magu Ziza bi ki nekkoon syndicat def naa mag ba xam ni jaayam boobu tout tànk la ay détails su ma ci indee sax mun naa am tekki leneen loo xam ne warul tekki yàlla def yàlla sàmm ma sutura yiir ma ba teg ma ci yoon boo xam ne yoon siraatal mustaqiim ba duma mun loolu bu sama rakk di dugg yenn yi du ma neex damay xam fi mu jëm baaxul lu garaaw nga laa lay wax wala bu dama ko bëgg bu dama ko rus moom xamul mais bu day jàppale rus ak ragal wala rus ak bañ a wax sa soxla non dama ko bëgg ba dama ko rus parce que ni ma doon taxawoo ak yenn détails yi ñu doon seq man ak moom. problème bi am ñu dem signature ba ñëw man maa jël oto bi sama oto bi. doon bëgg mbëkk Falaye Balde parce que boobu dafa jël jaas di kargaay yi. Falaye 2. ci laa mujj wàccee oto bi parce que man chaque signature ñaar rek laa xeex te ñaar yëpp may nekk ci kanam duma arrière ku dul bën doo foofu nekk 150 kilos doo arrière
kon boo dawee rek da nga yeb sa yow ñi nga àndal. maa nekk ca kanam vidéo yi fen Zé xotti yére bi Zé sama ginnaaw la nekk safara nekk sama kanam booy bi boloo nekk sama kanam ba ni xeex bi jeexee muy Ama Baldé bi ak beneen bi. beneen bi Ama Baldé laa génneel jaas yi mu ne ma foo koy def ma ñëw benn bis ñu ne ma Ama ragal la mais Ama du ragal de génne naa ko jaas yi dawul man moom rek ak yàlla kon ñaari xeewee maa ko xeex ak booy ñoo mën a xewuñu ko nag coow bi jeex Zé fekk ma olympique boobu maa ngi pare combat mun na jàpp nañ bu affaire yooyu boobu maa ngi nekk ma saaru ko mais bi ma dalee moom dama bàyyi ma fenn bu dëgg na dëgg mais boo meree rek xam naa mer ak yenn influence comme ni nga ko waxee influence yi koy jox non ak yi ñu koy jox yi ñu koy jox ñu dem ci guddi gi avocat bi kii njambaan mi dóor na benn jëmi dóor yi métti moom mii maa ko jël avocat boobu moo ko pela del mu yoroon fay 450 000 mais après ñu yor 150 000 jox ko ci tur daxeeg moom bu penam mënoon na cee tëddul ëpp 2 mois du ma bàyyi ma fen mi ngi nii ma taxawu ko li ma seq ak moom sax ak kilifam du ma ko waxaat parce que garaawul daal te xam naa mer moo tax muy def loolu ma dem fekk ko biir 100 mètres visite direct maa ngi nii ñu toog mu jël 50 000 jox ñun kenn fi jël xaalis am na benn boy bu ñu wax bàcc sama benn boy bàcc sàmm ñoo denn ñoom ñaar ma jël 25 000 may bàcc bu ne ma grand frère demal yow amul problème mais bi ma ñëwee nekkuma ak yàlla muy pare combat bi 1 mois 2 mois ba dem fi États-Unis ñëw mais bi ma ñëwee bu lim def sax nit mën na ko defal keneen beneen journaliste du ma tudd turam di tooñ moo topp bu tey laa doon seetaan vidéo bi naan ko yow nga ni guy gi yow lu mu wax ne ko yow guy gi yow pousse ko ba booy bi ne comme que combat bi dañ ma écarté dama xam nga commencé wax te combat boobu njamaan dama bàyyi fen dañuy buudu entraîné parce que moom day ànd ak Siteu ak safara xom dem di bàkko yooyu maa ko woo téléphone foo nekk ma ne ko 4 heures naa la fekk école bi mu ñëw ma simmi ko moom contact ak moom est-ce que dégg nga fi ma waxee ma bàyyi mais après di déggaat bu gars yi di wax ay information yoo xam ni bu jekki-jekki di wax ma ne man bu man naa lay def ba jot bu génn ci ñii bëgguñu kenn xanaa xamuñu saako yi jaar na fi ambulance jaar na fi njamaan dafa fi dem benn bis dafa ma wax bu am solo njamaan dana ma waajal ma ne ko mu ne ma yee saako yor lañ nekk yaa ci toog waajal barke alxuraan karim te boobu sa tuura ngi ñëw xam naa fàtte na ko waajal te li mu wax moo am léegi bu comprendre moom succès am na ñoo xam ne mënuñu koo comprendre maîtriser ko mais faaw ñu ne ko guy gi bëggulu guy gi nang nga écarté ko guy gi am ak moom séparation sa succès yàqu tuuti ñu ne ñaw xamoon nañ ko est-ce que da nga fi ma waxee mais léegi moom nag comme que fa la toll fukk boobu mënu koo maîtriser ak yeneen yoo xam ni nee na ma jënd naa jaas yi yow yóbbu ko signature xam nga mer rek laajal njàmbaar man dama jëli jaas yi jox kenn non xaar damay leeral rek boo gisee ma leeral lii dama bëgg xam moom homme porte de voix la dafa mer di wax d'accord waxam fi muy àgg déglu mun na faa bañ a ko ñu xam ni mer moo taxoon muy wax ma leeral comprendre nga ay détails yoo xam ni xam nga dafa jëndoon jaas yi jox gars yi non man du ma def loolu signature boobu maa leen ni Zé ma bàyyi man la ku ngi ni puso doo dem doo ma topp lépp rek ngir bëgg jàmm am fa mais ci gàttal daal su ma di wax lu bëri duñ fi jug dem na ay erreur yoo xam ne nii erreur yoo xam ne ay communication su bu waxee ba pare guy gi fu mu jaar diram dafa set te barke alxuraan bu waxee ba pare damay tëdd sama néeg jooy xamul tax ma jooy xamul fi ma ko def lenn coxor bu fanaanoon ci man ma yéene ko moom est-ce que léegi yàlla na accidenté yow ma yàlla ba ma ko wàcc man xawma fu ñu soxoree gis nga glacière yi gars yi tabax xam nga lan moo tax tabaxuma ko joxe buuse mooy seeda loolu mi ngi nii maa ngi moom ñoo doon ànd man dama daan joxe ba mujj gi moom ma ne ko demal nga lijjanti indi mu dem ci laay ma daw lijjanti indi kon moom xam na li may wax kon man amu soxoree nit mais nit ki di nga toll foo xam nii yii mënul ñàkk parce que après da ngay xam bi may déggante ak magam bi dañuy waxtaan lu yàgg mag gi di wax dëgg joo xam ne nii barki alxuraanu karim man ko sa waay yow laa doon wër de parce que man dama laajte ne ana ki nekkoon tribunal mu ne ma man la damaa tukki te bu paree man danaa jël bu ordinateur waxtaan ak moom tamit yaayam bi ma ko jooy téléphone sama àdduna daa coupé ma jooy man ko sayer ma ko maire bi mag la bu du ma ko def dara
te bu ma ko doon def dara moom xam na Sayer xam na kii xam na. fi ñu jóge léegi buuse dama ko dee dama toogee parce que ñoom comprendre nañu ba tey te bugguma lu ko gàkkal. li nga xam ne kon defe naa ni kii man maa ngi dee ci sécurité maa ngi dee ci liberté am. ñi ko seq nañ xam nañ. mais du lu ñu wax comme ça presse. mais man ak boobu amuñu problème. mais comme ni mu ko waxee. influenceurs yi. nga la nañu bàyyi ñun géej waaye ñu bu rek lii sama relation mu leer. njambaat mi toog tey. ay am lycée ñoom maar la ñii ñëpp man maay seen mag. te man li ma génn abal leen. mais ku toppewul doo am cër. man damaa topp saa kajoor ba. nit ñi naan ma xanaa dof nga. bi ñuy nekk suñu digg problème. njambaan laa man ko njambaan ma ne ko maa ngi yeewu xar bu 300,000. saa kajoor laa koy jox mu njambaan dama jaay. boo ko joxee de dañ naan nag léegi nag ak xar mu ñuul mii xam moom ni mu mbalagee ni lay waxee dëgg daan ak xar mu ñuul mii dañ naan nag léegi nag feebar bi yow la mais imaginez loolu tey na xel da nga naan tekk parce que boobu problème bi mi ngi gën a métti nii la ma ko waxee ma bàyyi ko benn bis ma waxee saa ko jox ma ne ko saa am na benn xar bu la bëgg a jox jamono boo réew boo la ko joxee de jamono lu muy def loolu. pour yow wax ay détails quoi ay détails yoo xam ni dañ koy dundaat même bu léegi-léegi bu ñu waxtaanaat dañuy wax loo xam ne lu passé. da nga naan bu démb doon tey. loolu lay bañ mu dal ko. xanaa woon ni tey émission bëggu moon def émission. mais nag dama lu mu bëggoon a leeral tuuti rek. li bu Siteu doon mer di wax mer moo tax muy wax mais guy gi du jël ay jaas yi yóbbu signature guy gi du dina dafa ndànk rek guy gi du violence maa ngi moom li ñu doon séq moo ëpp li muy wax ni moom macha Allah man maa ko xool bu Siteu istinam neex ma Malick sama du ma bàyyi ma fenn Malick ma leen Massa Ndiaye am na mbër jour boobu Malick maa ngi moom débat la moom bu doon bëri damay jara man ma def si podi parce que moom ni muy ñëwee ci làmb ak cali ji man loolu moo ma neexoon. ba tey loolu moo ma neexoon. loolu ci sànni yow. ah comprendre nga. muy sa copain. la wax ko lu ci sànni boo xam. démb dégg naa nga naan ma bomb. démb dégg naa nga naan na ci wax. démb dégg naa nga naan ma bomb. Balla Gaye de. waaw mais waaw mais boy mais boy affaire bi de yàlla moo ne woon tey nii la ñuy def rek ñun ñëpp vraiment kenn ku ne xam fi nga war a féetewaat quoi comme li ma leen wax rek xam nga ñoom des fois dañuy jaawale tekk ak xëbër xam nga des fois dañuy toog te yow defe naa su ma la waxee war nga koo gëm defe naa ni man su ma diggante yow la man Thierno Baye Mandiaye dund nañ loo xam ni du dund yu ñàkk fayda yow it nga teg ma foo xam ni man xam naa man fi nga ma teg man sama wàllu bopp dem nga ci sëriñ ba tàyyi may bëre nga ni sëriñ bi kii mbër mu ndaw la maa koy fayal naa nga jël xaalis nga fay ko te loolu koo yéenewul doo ko def non xaaral wax la rek xam nga occasion yu mel nii da ngay exploité yow li nga bëgg a wax parce que gars yi ko politique bi ma njëkk a naan yaa ma ko may ak comprimé yoo xam ne koo ay yaxale waaw dëgg la non làmb ji mu jógee moom métti nii la ci moom la làmb ji mu jógee moom métti
kontaan nañ doon vraiment bu la neexoon doo ko def sa si bu la neexoon doo ko def ñun yow la ñuy félicité yow la ñuy ñaanal nga am compréhension ba nga xamante ne yaa ngi ñëw jégal ko bu Siteu suñu frère la suñu rakk la ngir yàlla dëgg dëgg la combat day sori billaahi li nga xam naa dëgg la dëgg la mën a gën mu ne si ànd kon donc puis yàlla na maa ngi lii nekk muus canaba moo la gën a beneen muus baax na ba beneen combat bi kon nu mu doon taxawoo kon nu mu doon jàppale déwén saa bëgg rek dañ la bëgg dëgg la ku ne nit ba dee bëgg nit gisatoo ko xol day laaj mais du dara dëgg la non dëgg la leen nga téye leen sa dëgg la après ñoo fa am non jeex na après yow après xam naa fii ak une semaine dañuy dajale booy yëpp may leen benn match bu ndaw waaw dafa ndànk da ngay teeyal fii ak une semaine dañuy def benn match may leen booy benn match bu ndaw yow nga football fii man ma football fii mais leen laa lay xamal waxoon naa ko dinaa ko waxati billaahi wallaahi taala benn capitaine mooy am jox ko jël yaa ngi dégg man dafa am lu ma koy bañal boo gisee chaque jour du ma tontu bu musul def vidéo ma tontu bu vidéo yi mu def 67 vidéo la ci man 67 vidéo moo nekk ci kale SB bi xam nga tey problème bu amee rek da ngay def lépp teg mais 67 vidéo la sànq bi bougé di ñëw fee rek fi ma fekkoon foofu rek jëru ma tur ñu ne xool ay vidéo lépp 67 vidéo la lépp man la